أيوة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak jëmmam. tey bésu altine la bokk ci bés yi nga xamante ne faral nañ di ci def ay live ci semaine bi. aywa, suñu premier xadis njëkk sax xadis bi yàlla subhanahu wa taala dafa wax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. yàlla dafa doon wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama naan xeex leen ak yéeféer yi fii ak ñoo ngi xeex ak yéen, dal leen seen kaw, préparez-vous, wax mu ne waaye nag bis bu ñu tuubee wa aqaamu salaata ñu nangoo julli, wa aatu zakata ñu joxe asaka, fa xallu sabilahum wàcc leen yoon bi, bu leen déranger te ci dara. une fois que ñoom gëm nañ yàlla, seede nañ laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, ñoo ngi julli ñoo ngi woor, aka jeex na. munoo wax nit ki na fii sax dafa ne rek ñoo ngi julli ñoo ngi génne asaka, parce que koor nit ki mën na la wax ne dafa feebar mënul woor, mu xamoo ci dara, mënoo ci dara. aji màkka nit ki mën na la dama am ngànt pour dem, soit wéruma wala sama alal doyul, waaye asaka nit ku am alalu asaka xam nañ ko, nit ku am alal pour génne asaka xam nañ ko, loolu mënul làkkatu. julli itam lu nit ñi xam la, mënul làkkatu, te itam lu kenn amalu ko ngànt. kon yàlla nee na fii ak yaa ngi gis nit ki muy julli, gis nga ko mu gëm laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, sa yoon daa nekkatut ci moom lu dul loo xamante ne àtteeg sharia la ci kawam. dégg mu ne an ibni umara radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu alsalata wa yu'tu alzaka fa ida faalu dalika asamuu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi alislam wa xisaabuhum ala allahi taala. muttafaqun alayh. dégg nga mu ne ku ñuy wax Abdullahi ibnu Umar, mooy ibnu Umar, Abdullahi ibnu Umar la, mooy Abdullahi doomu Seydina Umar, yal na yàlla gërëm leen ñoom ñaar ñëpp. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man Yonent bi dañ maa digal ngir may xeex ak nit ñi, du xeex nag force pour jël jaasi, déedéet. waxul an aqtula naas, an uqaatilahum mooy ma xeex ak ñoom stratégiquement, waar leen, buñ ma songee ma défendre sama bopp. bàyyi leen xel ne Yonent bi du daawut song kenn pour xeex ak moom, déedéet. buñ ko songee nag moom am na droit wu répliquer. Yonent bi mu ne dañ maa digal ma mun a xeex ak nit ñi ba keroog ñuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah, dégg nga, seede nañ ne amul ku ñuy jaamu ku dut yàlla, wa anna muhammadan rasulullah, ne muhammad yonent bi yàlla la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu taxawal julli, joxe asaka. buñ defee loolu rek seen deret xaraam na ci man, seen der xaraam na ci man, seen alal xaraam na ci man, lu dul ci loo xamante ne àtte sharia la. maanaam koo xamante ne dafa rey nit, kooku dañ ko war a rey. koo xam ne dafa dagg bëtu nit, dañ ko war a dagg, dañoo war a dagg bëtam. koo xam ne dafa pattal nit, dañoo war a pattal bëtam. koo xamante ne dafa dagg nopp nit, dañ ko war a dagg noppam. koo xam ne dafa rey ni dañ ko war a rey. waaye lu dul loolu rek Yonent bi nee na man moom mucc naa ci ñoom, waaye mu ne la wa xisaabuhum atte seen atte nag ala llahi yàlla la war. mooy kii ku baax la ku bon la, loolu yoonam nekku ci. kii aljana la jëm wala safara la, yoonam nekku ci. ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, moo ngi julli moo ngi woor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léegi nag sooram ak yeneen ci yi des sa yoon nekku ci, bàyyi kaak yàlla.
lii mooy sunna yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu ne wa an abi abdillahi tariq ibn ushaym radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man qaala laa ilaha illa allahu muhammadan rasulullahi wa kafara bima yu'badu min dunillah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu ala allahi taala rawahu muslim abi abdillahi tariq ibnu ushaym moo wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ci moom mu ne képp ku wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu weddi lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla mu weddi ko gëm allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku xaraam na alalam ak deram xaraam na kenn warul yàq deram kenn warul tuur deretam kenn warul laal ci alalam te wa xisaabuhu ala allah atteem yàlla la ñeel yàlla moo koy atte bàyyi leen xel bu baax thème bi dafa am solo lool ñi suivre actualité jamono bi ci internet surtout ci kuréel yi ci l'islam dinañ comprendre importance bu buntu bii nii maa ngi sàkku si yéen ñëpp ngeen tapoter te ngeen partager ko nous sommes presque 100 personnes mais ñaari partager laa fi gisagum yal na yàlla fay leen partager leen yal na yàlla fay leen partager leen ku nekk rek dayoo li nga partager yal na yàlla fay dayoo googu partager leen s'il vous plaît dégg nga mu ne wa an abi macbadin al-miqdaad ibnu al aswad radiyallahu anhu qaala qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ara'ayta in laqitu rajulan min al-kuffaari faqtatalnaa فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها ثم لاذ مني بشجرة فقال أسلمت لله أأقتله يا رسول الله بعد أن قالها فقال لا تقتله فقلت يا رسول الله قطع إحدى يدي ثم قال ذلك بعد ما قطعها فقال لا تقتله فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قالها dégg nga ki ñuy wax Macbad ibnu al-Miqdaad ibnu al-Aswad Miqdaad ibnu al-Aswad kenn ci saxaaba yi la ridwanullahi alayhim ajmain dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy laaj mu ne ko yenent bi ma jox la misaal su ma doon xeex ak koo xamante ni yéeféer mu dagg benn ci samay loxo maanaam mu jekku ma dagg sama loxo ginnaaw gi mu làkkatu ci benn garab ne ma jébbalul naa yàlla aslamtu lillah jébbalul naa yàlla mooy dugg naa ci lislaam a aqtuluhu ya rasulallahi baada an qaalaha est ce que dama koy rey ginnaaw ba mu ko waxee parce que dagg na sama loxo ba pare mu doog a wax naan tuub naa nangu naa lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul ko rey mu ne yow yonent bi kii de ginnaaw ba mu daggee sama loxo nga wax de ginnaaw ba mu daggee sama loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam répété waat bul ko rey ndax boo ko reyee yow da ngay nekk palaasam moom mu nekk sa palaas léegi nag borom xam-xam yi wuute nañ ci maanaa boobu noonu da ngay nekk ci palaasam moom mu nekk ci sa palaas lan mooy maanaa bi ndax dafay firi ne yow yaa taxawee taxawaayu yéeféer moom mu taxawee taxawaayu jullit wala dafay firi ne yow bu fekkee ne da nga kaa rey islam yow lay rey parce que dafa naan la rey nga koo xamante ne wax ne laa ilaha illallah amoo droit rey ko donc day mel ni yaa tooñ te dañ laa tooñ yépp mën na nekk waaye ñun moom liñ fiy jàngee rek mooy que ne ginnaaw bu nit ki waxee laa ilaha illallah même bu daggoon sa loxo sax amoo droit rey ko parce que li yonent bi wax ne xaraam na ci yow deretam ak alalam mu ne wa an Usaamata ibni Zaydin radiyallahu anhuma qaal بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة فصبحنا القوم على مياههم ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم فلما غشيناه قال لا إله إلا الله فكف عنه الأنصاري وطعنته برمحي حتى قتلته فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله قلت يا رسول الله إنما كان متعوذا
فقال أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. mu ne Usaama ibnu Zayd moo ñuy nettali. Usaama mii bokk na ci ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci biir saxaaba yi. doomu Zayd la. Zayd tamit bokk na ci ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci saxaaba yooyu. Zayd daan nañ dem sax bay wax naan Zayd ibnu Muhammad. Zayd doomu Muhammad moom kese mooy saxaaba bu yàlla tudd turam ci alquran. wax ne fa lamma qada zaydun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara wa kana amrullahi qadaran mafula. Zayd boobu fils adoptif la woon ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom moo jur Usaama di nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañoo yóndi ci fu ñuy wax Xurqa ci dëkk bu ñuy wax Juhayna. mu ne bañ ñëwee ba ci benn mbooloo ñoo xamante ne ay noonu lislaam lañ ñuy xeex ak ñun ñuy xeex ak ñoom. ba ñooñu dawee ñu daje cee kenn ci ñoom dégg nga bañ ko naree rey rek bañ toogee ci moom nar ko rey rek mu wax laa ilaha illa allah. mu ne rek ansaari yu bi mooy ki nga saxaaba beneen bi ma àndaloon jug taxaw bàyyi ko kooku bàyyi ko. waaye man Usaama ma jël sama xeej ma jam ko ma rey ko. bañ delloo Medina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot wax jooju. mu ne ma yow Usaama aqataltahu baada ma qaala laa ilaha illa allah. yow Usaama dangaa rey kii ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illa allah. Yonent bi Usaama ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii daf kaa wax rek ngir muslu ak ragal dee moo tax mu wax ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko ne ko aqataltahu baada an qaala laa ilaha illa allah. danga kaa rey ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illa allah. Yonent bi dañul di ko fàttali Usaama naan ko danga kaa rey ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illa allah. ba Usaama mu ne damay dem sax bay namm ak a neexoon fekk man tuubaguma njëkk ma rey kooku noonu ngir ni ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tiitalee ci baat boobu noonu. ci beneen riwaaya sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne naka ngay def ak laa ilaha illa allah ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. bu la yàlla laajee ne kii dafa wax baat bi nga xam ne moom mooy goreel nit ci safara, moom mooy goreel nit ci jaaseeg lislaam, wax na ko sa kanam nga rey ko, nooy def ak moom. beneen riwaaya tam ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko hallaa shaqaqta qalba, xanaa dangaa xotti xolam bay xam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. loolu nag dars bu réeréeré la mun a jox jullit ci jamono bii koo xamante ne wax na laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, dara waratul sa digganteeg moom lu dul nga jàppee ko comme sa moroomu jullit. bu juumee nga gàgganti ko ci façon bu rafet, boo ko mënul nga noppi. dégg nga mu ne wa fii riwayatin fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqaala laa ilaha illa allah wa qataltahu. nee na ci beneen riwaaya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj Usaama ne ko est-ce que dafa wax laa ilaha illa allah ba pare nga rey ko? mu ne ko yaa rasulallah innama qaalaha xawfan min assilaahi, yow Yonent bi kii daf kaa wax rek ngir ragal jaasi bi. fa qaala afala shaqaqta an qalbihi xatta taalama aqaalaha am laa. mu ne ko est-ce que dangaa xotti xolam ba xam ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg. fa ma zaala yukarriruha xatta tamannaytu anni aslamtu yawma idin. mu ne mu koy wax di ko wax ba may namm sax ak a neexoon fekk bés boobu laa dugg ci lislaam nga xam ne dootuma ko jàppee. loolu mu lay won gravité yàq der wala tuur dereetu ku wax laa ilaha illa allah. yàlla subhanahu wa taala wax na ci xadisul qudsi mu ne laa ilaha illa allah xisni fa man daxala xisni amina min adabi. yàlla ne laa ilaha illa allah mooy sama cercle, dégg nga mooy sama frontière. mu ne képp ku dugg man nag ci sama mbooloo rek kooku mucc na ci sama mbugal. ba tey mu ne wa an Jubr ibni Abdillahi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ba'athan min almuslimina ila qawmin min almushrikina wa annahum iltaqaw fa kaana rajulun min almushrikina ida shaa an
يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله، وأن رجلا من المسلمين قصد غفلته، وكنا نتحدث أنه أسامة بن زيد، فلما رفع السيف قال لا إله إلا الله فقتله. فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع، فدعاه فسأله فقال لما قتلته؟ قال يا رسول الله أوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا وإني حملت عليه. فلما رأى السيف قال لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتلته؟ قال نعم. لا إله إلا الله. قال كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ فقال يا رسول الله استغفر لي. قال وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ mu ne Jund ibnu Junaada ba tey mooy nettali xadis bu niroog bi ñu doon jàng léegi. mu ne moom Jund dañoo nekkoon ba tey ci xare boo xamante ne Usaama ibnu Zayd mu ngi ci. mun na nekk ne même xew-xew bi la rek waaye nettali bu wute. mu ne dafa am benn waay boo xam ne jàmbaar la woon, ku mu jublu ci jullit ñi yëpp daf lay rey. daan na jullit ñu bëri ba Usaama jekkoo kooku yëkkati jaaseem narkaare rek kooku ne laa ilaha illa allah, Usaama rey ko. Bachir indil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire bi, maanaam ñu nettali ko histoire bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko, woo Usaama ne ko lu tax nga rey ko? mu ne ko yow Yonent bi kooku dafa rey ñu bëri ci jullit ñi, rey na diw ak diw ak diw ak diw, tuddal ko ñu bëri, moo tax ma rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naka ngay def ak laa ilaha illa allah bu ñëwee yawmal qiyaama, maanaam moom baatu laa ilaha illa allah bu ñëwee di la yoog yow ne la dangaa rey koo xamante ne tudd na ma man, te yàlla moo ma defoon man ma nekk garanti képp koo xamante ne tudd na ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nooy def ak loolu? Usaama ne ko yow Yonent bi jéggalul ma yàlla. xam nga li doy waar ci xadis bi mooy Usaama ba mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggalul ma yàlla, Yonent bi mënoon na ko wax ne yàlla na la yàlla jéggal ak li Yonent bi bëgg Usaama yépp, waaye Yonent bi daf ko répété waat ne ko naka ngay def ak laa ilaha illa allah bu ñëwee yawmal qiyaama. ànd ak xadis yi niñ ko xamee yépp, ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jullit yu bëree bëri tase nañ di xeex di reyante ba ci 2 siècles yu mujj yi rek ci diggante Makka ak Medina ay buur jaar nañ fi ñoo xamante ne rey nañ ay jullit yu bëri ba sax deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuur ci lu bëri. moo tax ngeen gis yenn ci dëkk yi bëri ay surafaaw te fekk ñoom ñëpp cosaanu Makka ak Medina la, waaye seen layoo ak yàlla dana metti lool. بتي عن عبد الله بن عتبة بن مسعود قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن الوحي قد انقطع وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم فمن أظهر لنا خيرا أمناه وقربناه وليس لنا من سريرته شيء الله يحاسبه في سريرته ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه ولم نصدقه وإن قال إن سريرته حسنة رواه البخاري. دينغ عبد الله ابن عتبة ابن مسعود موي عبد الله ابن مسعود واخنا مو نه دغنا ci yenen degna Omar ibn al-Khattab mu wax mu ne ñun ay nit lañ ñoo xamante ne dañ doon jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu tey nag wax yu amatut parce que Yonent bi génn na àdduna
donc ñun li ñuy jël rek mooy li feeñ ci nit ñi li nit ñi feeñal mu ne képp koo xamante ne dangaa feeñal ci ñun ne ku yiw nga ku baax nga ñu gis ci yow yiw ak baax kooku dañ koy jox sécurité te dañ koy jegelal suñu bopp suñu yoon nekkul ci jikkoom bi mu nëbb maanaam li nekk ci xolam suñu yoon nekku ci loolu yàlla moo ko koy atte bu feeñee ne ku xaw a jigadi la ci ñun ku ñaaw jikko la ku ñaaw jëflante la ci ñun mu ne kooku duñ ko jox mukk suñu sécurité duñ ko gëm itam bu waxee donte ne sax dafay wax ne man xol bu rafet laa yor foofu ba tey liñ fay jàngaatee ba tey mooy nit ñi dañ leen di àtte ci seeni jëf zahir waaye kenn du leen àtte ci seeni jëfu baatin buntu bi buntu la bu am solo lool boo xam ne jamono ji war nañ di ko jàngale lu bëree bëri ndax jullit ñi ñoo ngi xeex ci seen biir ñoo ngi noonewoo ci seen biir ànd ak ne am na yeneen noon yoo xamante ni ñoom islam ci boppam la ñu nooneel seen yoon nekkul ci kii suufi la wala kii salafiste la wala kii chii'i la wala kii wahabi la wala ñoom seen yoon nekku ci ñoom jullit ñëpp la ñuy def seen cible jullit ñëpp la ñu bëgg a rey itam waaye jullit ñi ñoom ñoo war a am yeewute goo xamante ne du ñu nangu xeex ci seen biir waaye dañuy sax bennoo nekk benn pour dal ci ñi nga xamante ne ñooñu ñoom ñooy noonu yàlla yi dégg nga yàlla wax na ne wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin bu leen deedeelu bu leen tasaaroo yéen yéenay ñiy kawe bu dee gëm ngeen yàlla kon jullit dafa war a xoolee boppam dafa war a xoolee moroomam comme boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mu'minu mir'atu axihi jullit comme moroomam ku gëm yàlla mooy seetoo ci nga waree gis sa bopp boo ko xoolee sa bopp nga war a gis bu la xoolee boppam la war a gis xaw ma nag loolu kañ lay nekki hal yata li bàyyi waxoon radiyallahu anhu mu ne fa hal tajma'u al ayyaamu qawma muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryatin mu mel ni ku toog rek jaaxle ne waaye àdduna kañ lay dem ba dajale jullit ñi ñëpp ñu nekk ci yoonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk benn di yëkkatee ndoor di tërala ndoor di wàccee ndoor fekk amul benn werante amul benn noone waaye dafa mel ne dépp boobu ba léegi jamono dafa muuma tëkkaa tontu ci laaj boobu yàlla may ñu fekke loolu jamono boo xamante ne lislaam dafay am doole dafay reñe ci kaw ñeneen ñu dul lislaam bu boobaa jàmm dafay am ci àdduna bi yépp àdduna bi li ko teree am jàmm rek mooy que jullit ñi dirigé wuñu waaye jullit ñi bu ñu dirigé da ngay gis ne jàmm rek mooy am ci àdduna bi yàlla ñu ko yàlla defal mën nañoo jàll automatiquement rek ci deuxième question bi képp koo xamante ne am nga laaj mën nga ñu koo laaj insha allah ñu tontu la maa ngi nuyu ñëpp di sàkku ngeen tapatage bi yéex na depuis boobu ba léegi 14000 like la ñu am mënoon naa gën a bëri fii nii tapate leen live bi s'il vous plaît ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya allah si vous avez des questions bismillah ñoo ngi leen di fàttali daara vacances bi nga xamante ne chaque année dañ koy amal ren édition 2026 bi moo ngi war a tàmbali insha allah le 1er juillet ba fin septembre dañuy jël góor dañuy jël jigéen à partir de 5 ans ba 15 ans maximum képp koo xamante ne nag intéressé na la nga teel ñoo def signe parce que place yi dañ ko limité surtout place yu jigéen ñi insha allah yàlla na ci yàlla eggal ak jàmm defal ñu ci fatxu ak tawfiq képp koo xam ne aussi bëgg nga def ay cours en ligne à distance ñun tamit dañuy joxe ay cours en ligne loolu depuis 2020 ba léegi ñoo ngi ci donc bientôt 6 ans wala déjà sax 6 ans yoo xam ne am nañ ci expérience pour joxe ay cours en ligne boobu itam képp ku mu intéressé mën nga ñoo contacter ci numéro bii nii par WhatsApp 76 156 83 02
laa ilaaha illallah.